شهر رمضان الذي أنزل فيه. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV niki ko saabal baaxoo ci weeru koor wone ak jotaay diine yu am solo ci biir koor gi alxames ju ne ginnaaw ndogu di ngeen am seen woppaw tontu laaji diine sëñ Bara Gueye di ko siq ak boroom xam-xam bu mag bi di sëriñ Alioune Badara Ndiaye mbokk yi képp ku am laaj bu aju ci diine jokkunu ci limat gi ngir mën a jot seeni tontu 76 662 34 02 76 662 34 02 mbokk yi jotaayu diine baa ngi di jotaay bu am solo bu ko kenn wuute ngir mën a jariñu ci seen diine yokku seen xam-xam mbokk yi ku xamut day laaj ku laajut nag lu ko dal moo ko teg boppam. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci saabal tomb net ak saabal TV noo ngi leen di nuyuwaat di leen nemmeeku bu baax a baax ci seen jotaay bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci koor gi di am alxames june muy jotaay tontu laaji diine ji ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye feggoog Serigne Baye Saliou Ndiaye ci xarala ji waaye nu seq ak jotaay bi sunu Serigne al imam Serigne Alioune Badara Ndiaye mi nga xam ne mooy tontu laaj yi di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne noonu ñu topp ñëpp. kon al imam bala noo dugg ci laaj yi nu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ñu door a ñëw ci laaj incha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne Bara Gueye noo ngi nuyu Serigne Salihu mi nga xam ne moo nekk ci xarala ki waaye noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne noonu topp tey rafetlu jotaay bi fu nu toll ni nga ko waxee incha allah dellusiwaat nañu ci sunu jotaay bi nuyu baaxoo siq ak mbokk yi aljuma ju nekk ci weeru koor gi sëñ Bara boo ko seetloo tey mooy sunu ñetteelu ajjuma muy dëggal li alxuraan ne woon ayyaamam maadudaat koor daal ku yebo rek nga am ci jom ndax ay fan yu néew la yu ñuy wàññi ci baaraam nga bi nu tàmbalee koor gi ba léegi tey mooy ñetteelu ajjuma nga xam ne buñ defaatee beneen ajjuma rek daanaka koor gi day tàggoo da ngay ñaan borom bi mu nangul ñu ci ak mbaaxam te laqal nu sunuy jëf fu yàq eggut bismillah. waa kay jërëjëf al imam sëñ Alioune Badara Ndiaye ci nuyoo yam sule ak ñaan yi sunu laaj bu njëkk ki jigéen ji day wax ne fan yi ci biir koor gi dafa woor ba digg bëccëg yëg ne mi ngi gis deretam léegi moom neen mu naa di dog kooram nag daal di tàmbalee lekk ka naan léegi muy laaj ndax moom noonu mu def noonu la war a def wala dafa waroon a wéyal ba jant bi so. alhamdulillah Serigne Bara soxna soosi yi nga xam ne dafa woor nee na ba digg bëccëg mu gis dereti baax mu daal di dog koor ga daal di continuer di lekk ka naan mooy laaj ndax noona la tontu li mooy waawaaw noona la noonu mu def rek noonu la jigéen moom bu nekkee ci koor saa yoo xamee ne dereti baax daf koo dikkal tam nekk nag dereti baax ndax am na deret ju xaw a nuroog dereti baax te deret jooji du yàq julli du yàq koor du tee woor it nag mooy li ñu tuddee dereti jorngeel mooy deret la joo xam ne feebar moo koy waral ñaare jigéen ji bu fekkee dana di seetlu deret ji génn ci moom mën naa mu xàmmi leen ndax dereti baax na mi mel ak dereti jorngeel mën naa am jafe-jafe mën naa am ak wuute lu ci ëpp takk bi la lislaam di jox ci dereti baax ne la boo ko gisee fan yi ak nanga takk booba bu xasee ba génn takk ba rek su boobaa loola nekkatut dereti baax ci niral mooy dañuy wax ne jigéen ji nga xam ne moom daa baaxoo gis dereti baax nga ne gis na ko gisatu ko moom xam na daal dereti baaxam kooka yaare day am aada maanaam ay fan yoo xam ne moom la koy gis am na ci jigéen ñi ñoo xam ne yaari fan am ci ñoo xam ne yet am ci yoo xam ne juróom benn kon bu fekkoon ne jigéen ji ñetti fan mooy dereti baaxam bu yàlla dogalee mu dugg wenn weer gis na deret ji ñetti fan yam ko baaxoo gis mu xëy rek deret ji daal di continuer
ngir deret ji di continuer génn. bu dee ci ngirum imam Malik day wax ne waaw kon na ca yokk benn fan ba xam dana dog bu fekkee dugut mu ne na ca yokk beneen fan ba ca tegu naka ci yokk ba xam bu fekkee dugut mu ne na ci yokk beneen fan muy ñett nga ne benn fan bu mu ca yokk rek bu dogee moom day arrêté moo tax duñu wax rek ne da cee yokk ñetti fan di dem waaye day teg benn xool ba xam bu dogee mu sangu dem defe ay jaamu yàlla bu dugut nag mu teg ci beneen bu matee ñetti fan nag te dugut deret jay génnaat duñ ko jàppete dereti baax dañ naa ko kooku na faju ji donte deret jaa ngay génn bu julli jotee dana jàpp julli donte deret jaa ngay génn ci anam gi ma wax du weeru koor du tee rek day woor lu mel ni nag jigéen ñu bari xamuñu ko jigéen ñu bari ñoom saa yu ñu gisee deret ak nu mu deretee rek dañuy jàpp ne deret ji dereti baax la tàmbale bàyyi seen jaamu yàlla te njuumte la kon daal soxna soosu loolu génn ci moom nga xam ne dereti baaxam la moom bu xasee ba génn rek koor gi moom yàqu na fa saasa incha allah moo tax rek day continuer di lekk ak naan te bu weeru koor gi jotee jeexee incha allah mu fay ko wallahu taala aalam. jërëjëf al imam tontu li leer na nañ ba tey jigéen ji itam moom day wax ne buy xëy suba di liggéey buy di fomp kër ga ci ay karoog xeet yooyu léeg-léeg li muy jëfandikoo ci eau de javel day bari lool bari eau de javel dana war nag léeg-léeg xet gi dem ba bay dugg ci ay bakkanam ba sori ci biiram lool muy laaj nag ndax xetu eau de javel googu bokk na ci yi nga xamante ni day yàq koor. alhamdulilah sëriñ Baara soxna soos yi nga xam ne ni mu ko waxee buy fabeere këram di ko setal eau de javel bi muy def ci ndox mi léeg-léeg dana am doole ba dana koy faral di dugg te fekk moom dafa woor loolu mënta yàq dara ca koor ga sëriñ Baara ànd ak nag noo ngi bàyyiloo xel soxna si wérgu yaramam ndax eau de javel boobu nag di foor bay dugg ci bakkan bi kooka baaxul ci wérgu yaram na wut jumtuwaay boo xam ne da koy taf ci bakkan yi ni ki xeetu masque yi nga xam ne dañ ko daan def yu baax la ci jamono ju mën a doon jamono joo xam ne ragal nga dara dugg la ndax eau de javel boobu baaxul ci wérgu yaram waaw kon nag na jéem wut masque daal di ko takk budul dara budul koor gi ak lu mën a am nag moom loola mënta yàq dara ci koor gi ndax eau de javel boobu xëy na xet la goo xam ne nekkul lu ñuy lekk nekkul lu ñuy bànneexoo da cee exposé rek moo tax dañuy wax ku mel ne képp koo xam ne ngay liggéey ci loo xam ne léeg-léeg mën na laa sarax waaw mën naa jékki-jékki dugg sa bakkan yi kooku lu mel te yow liggéey boobu sa liggéey la boo takkalool kooku suba loolu dañ la koy jéggal ni ki maçon yi nga xam ne fu ñu toll dañuy ne ci suuf si ak ciment bi léeg-léeg mën naa dugg seen bakkan yi ki nga xam ne day wal ci machine wala yi ñuy wal ay dugub ak yu ko nuru nekk ci biir léeg-léeg lu mel noonu mën na koo dal su ko defee daal lu mu ci mën a doon nag ci wàllu wér-gu-yaram moom la ca gën mooy nit ki wut benn alikaañ benn masque boo xam ne da koy takk ngir lu wér-gu-yaramam bala nga naam ne fa jaamu yàlla gi sax bala nga koo tal wér-gu-yaram da nga koy tal ba noppi kon yëqul koor ga waaye nag benn na wàññi doosu eau de javel bi tey mu góorgóorlu fexe ba wut lu muy takk bu dul rek wér-gu-yaramam mën naa am jafe-jafe wallahu aalam. kay jërëjëf al imam Alioune Badara Ndiaye te daa ma ne jigéen ñi dañoo njëkkee yëfi lool ba tey ci jigéen la moom li mu laaj mooy nee na suñ jollu si yi wala seen jollu si ñu yor ñoom jigéen ñi ndax buñ ko yoree ci jamono boo xam ne seetuñu te tombe itam seen jollu si ñu sampoon ca njëfikaay yoo xamante ni alquran moo cee nekk ndax dagan na jëmmi jollu si googu ñu yor ko wala dagan na it sax ñu ubbi njëfikaay gi ci boppam di tiim alquran jooju ndax loolu dagan la am déet. bismillah alhamdulillah sëriñ Baara ndax jigéen bu gisee dereti baax sañ naa yor ak jollosu mooy téléphone yi wàcce ci kaamil alquran di ko ca jàng boroom xam-xam yi xaw nañoo am ak wuute ci masala bi mooy ndax jigéen bu amee dereti baax xam naa bu fekkee janaba laa wax dereti baax laa bëgg a wax ndax jigéen bu amee dereti baax sañ naa jàng alquran ñu bare bari am nañu ko dàq waaye la gën a wér nag rawatina ci yoonu Maalik dañuy wax ne loolu dagan na jigéen bu gisee fóotam muy dereti baaxam du tee mën naa jàng alxuraan rawatina nag ba mu nekkee ab donka daara
bu dee jigéen ñi nga xam ne ay donga daar la ñuy jàng alxuraan dagan na ñu yor seen téere di jàng bu dee jigéen ñi nga xam ne duñu ay donga daara buñ mënee wattandiku yor kaamil moo gën di ko jàng buñ ko mënee wattandiku moo gën bu fekkee mënuñu ko wattandiku nag wala boog mën naa am dañoo ragal a fàtte su boobaa dagan na ci ñoom ñu yor alxuraan ja di ko jàng bu dee téléphone yi nag muy sunu jollo si deesu leen jàppe ñuy kaamilu alxuraan donte sax dañ cee téléchargé alxuraan nii di ko gis waaye nag du kaamil waaw du kaamil ku yor téléphone ubbi ci kaamil du ñu jàpp ne da ngaa yor kaamil di jàng ndax nag bokkut xëy na ay image rek moo nekk ci biir ñu fexe ba jumtukaay xarala yi ba kaamil way feeñ ci biir rek nga mën di ko wëlbati waaye li nga ubbi li nga yor li ngay jàng alxuraan la na am ak li ngay gis waaye jëmmi téléphone bi nag duñ ko jàppe ku yor kaamil ku yor kayitu alxuraan di ko jàng boo demee ci aljawhar na fi sëñ Tuubaa nee na wa jawwasu qiraat alqurani li xaaidin maxaafatan nisyaani jigéen daal la mokkaloon ci alxuraan mu di ko nafaraat ngir bañ koo fàtte kooko dagan na nag mu daal di jàng alxuraan ñenn ci borom xam ne dañ ko li tax ñu sib ko rek mooy xëy na xaala boobu mu toll waaye nag loolu ñu bàyyi xel tegu ko boppam yàlla ko teg su ko defee nag tabarkala kon dana ko sañ naka noonu la mu amoon ci ay xeetu wird moom taxul ñuy wax bu ñuy wax alxuraan tax ñuy wax waaye bu dee nag ay sikkarab ay subhanallah alhamdulilah ak julli ci yonante bi kooku ba amul wuute bu dee alxuraan nag la am ñu jàpp rek ne sañu koo jàng waaye bu dee ci yoonu Malik moom jigéen sañ naa gis deret yi baax di jàng alxuraan rawante naag donga daara ba rawante naag ka nga xam da koo ragal a fàtte bu fekkee téléphone la nag moom daa gën a jàppandeeti sax nag ndax téléphone moom da koy musal ci laal jimmi kayiti alxuraan yi wallahu taala aalam. ok jërëjëf al imam sëñ Alioune Badara Ndiaye mbokk mi di ñu woowe ba biti réew waxoon nag man réew la nekk waaye nee na mi ngi biti réew ñu ngi lay ñaan bu baax a baax di am mbégte ci yow nee na ab laajam day wax ne moom dafa yor ñaari soxna fii ci réew mi di Sénégal léeg-léeg nag mu gëj fi lool luy tolloog at wala at ak dara sax ndax biti réew la nekk waaye xelam nag day dem ci soxna yi lool waaye nag nee na yàlla dimbali na ko wax dëgg yàlla mos sa def li ñuy wax njaaloo mos a siq ak génn ñoom tëkku dara waaye nag dana toog moom di xalaat ci ay soxnaam li bi siq ak ñoom di xalaat ci ñoom ba yegg fenn fi ba dara génn ci moom mu wax nag xeeti xalaat yooyu muy xalaat ak noonu mu def ba dara génn ci moom ndax loolu bàkkaar mi ngi ci am déet. alhamdulilah sëriñ Baara noo ngi fay ab nuyoo sunu mbokku moodu boobu nekk bitim réew niñ ko waxee leeral fan la nekk ci bitim réew waaye loolu amu ca solo wala kulli noo ngi koy ñaanal jàmm ni muy rafetloo jotaay bi yàlla saa borom fay ko noo ànd ci sant borom bi subhanahu wa taala ab jàmm lu mu def mu sotti rek yàlla la. bu dee laaj bi mu ne am na yaari soxna fii Sénégal waaye nag moom daa nekk bitim réew nga xam ne mënta jotee ca soxna yi xëy na ni mu ko bëggee ne yàlla dimbali na ko ba mësta njaalo alhamdulilah yal na yàlla musal ñu ci te yàlla jéggal ñu ci jot a jaar bañ leen ko topp dara yàlla mën na ko te yàlla defal leen ak dëgër ak not seen bànneex ba ñu jóge ci mu ne waaye nag day léeg-léeg dana tax toog di xalaat ci ay soxnaam ak ba yu ci jëm bay mën a am bànneex ba su ko defee man niw di mën a génn ca moom waaw loolu day moom gënut nag loola gënut la gën rek mooy mu jéem a góorgóorlu bu fekkee mën naa indi kenn ki mu jéem a indi kenn ki mu nekk ak moom fekkee mën naa indi ñaar ñi wala ñuy awantoo bu kii demee kii dem ba tey loola baax na bu fekkee mënu ko nag góorgóorlu li muy ñëw Sénégal di jege te bu fi ñëwee nag di fi def ab diir ndax topp rek alali adduna ji nag dem signé ay contrat yoo xam ne wax dëgg yàlla amoo temps léeg-léeg fukki fan ak juróom lañ ñemee wala sax weer bala ngaa ñëw boo ñëwee fekk ay dëj nga war faa dem léeg-léeg kenn ki gis deret yi baax bala moo set ba ngay aye ci moom benn yoon ñaari yoon nga daal di war a delluwaat waxuma dara waaye da nga cee lor jigéen ci moo tax tukkikat yi war nañoo bàyyi xel ko wàllu woowu ñu bari dañ ko dul bàyyi xel te lu diis la waaye jigéen boo ko bàyyee fii nekku ni rek da nga koy bàyyi noona dem am na foo loo xam boo ca àggeek moom ci yu bare mën nga ko amel ak am na ci jigéen ñoo xam sax dal leen yóbbu ay mooy yàlla te loolee ka leen takk bàyyi fa léeg-léeg mën na ci am part de responsabilité kon nañ leen fi bàyyi kon nag adduna moom buñ koy wax du rek topp liggéey bi topp nangam rek dama am contrat mayuñu ma lu bari mayuñu ma tubaab bi moom seen intérêt dong la ñuy xool mooy sa doole dong la ñuy jëriñoo waaye nga bàyyi xel ne nag nga am benn jabar ñaari jabar bàyyi leen kon yow si jëmmi bopp lool di la dal xamoo sax ndax mën naa mi ngi dal say soxnam déet te jigéen boo ko bàyyee bu ko yàlla dimbalul leneen mën na caa xew kon nag di jéem a góorgóorlu di jéem a ñëw bañ a topp liggéey bi ba mu ëpp
bañ tamit di bàyyi xel naan billet bi daa seer daa def nangam comme ay nit ay doomi aadama ñoo ëpp loolu ñoo ëpp doole ay billet lu ci jëm loolu muy def nag moom du dagan bu fekkee ne day nekk di xalaat ak a fo ci boppam ba dara génn ci moom loola dëgganut alxuraan nee na lii tax nit ki mën a am bànneex da ko leeral tënk ko bu dee góor la nga nekk ak sa soxna wala ngay wax ak moom wala ngay fo ak moom yu mel noona ba am ci bànneex lool dina dagan bu dee jigéen nit mu nekk ak borom këram jamonoy jaam di am gis nga ko loolu daganoon na amaa nag nit ki toog di fo ci boppam ba yëg li nga xam ne ci ab sëy la ko waroon a yëgee kooku dëgganut tey wax nañ ci sax yeneen jafe-jafe yoo xam ne fii ci adduna lay tàmbalee yàlla nañ ci yàlla musal mooy lu ñu tuddee mballu moo xam ne da ngaa xalaat di ko def moo xam ne kay loo mën a def rek ba di ko def loolu dañ koy tere foofee dees na fa dugalit ñenn ñi nga xam ne dañuy forcer seeni soxna maanaam sax léeg-léeg duñ leen forcer ci ñu di leen yónnee ay vidéo ak ay nangam loolu di lu mat a bàyyi xel la ndax amul werante ne yow góor gi sañ ngaa gis sa awray jabar waaye nag di ko gis ci anam goo xam ne mën naa jéggi yéen ñaar ndax téléphone yi moom loo ci def même boo ko effacé mën naa génn loo ci def boo ko effacé tamit nit mën na koo génne ku xereñ mën na koo génne boo ko effacé téléphone mën naa yàqu nga jox ko réparateur bi mu di ko defar am na vidéo yu bari vidéo yu jàmbur boo demee ci internet fekk ko fi te mën naa am ñooña seen borom kër lañ ko doon yónnee wala nangam kon nag loolu it borom kër yi nekk te bu ko jigéen ñi lànkee bañ ko def coow la bari kon borom kër nañ ci noppal jigéen ñi moodu moodu yi nañuy góorgóor di jéem a ñëw di jéem a waslu ak wala ñu jéem a yóbbu seen soxna buñ ko manee waaye nag yenn yi daal moom mat naa wattandiku te it bu wax dëgg bu rëccee dem ci loxoy keneen wala keneen gis ko kooka addunaam yàqu na te yaa ko teg ci bànneex bu ndaw booroon sàkku ci moom rek lu mat a bàyyi xel la wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye ci tontu yu leer yu am solo yooyu mbokk mi sëñ Alaaji Fall lay wuyoo nee na di ab sëriñ daara di ñu wooyee ba Sadio nee na li mu laaj mooy góor goo xamante ni dañ koo may soxna waaye ginnaaw bi nga ko mayee laataa ñi am ñaari weer dañoo yëg ne soxna si dafa ëmb boo xam ni bañ ko saytoo ëmb war naa ëpp ñetti weer ñu ñor ne kon soxna si xëy na seq na ak góor njëkk ñu di ko may léegi nag muy laaj bu dee kii ñu ko may moom moo ko ëmbal lan mooy ab àtte moom ñoom muy seenub àtte bu dee keneen moo ko ëmbal lan mooy seenub àtte. alhamdulilah sëriñ Alhaaji Fall moom yi noo ngi koy fay ab nuyoo muy yónnee ab laajam ba Sadio ma ngi ci ginnaaw Taïf Mbàkke yàlla fay ko wir muy siyaar mbokki Taïf yi waaw mu ne góor goo xam ne dañ koo may soxna mu am ñaari weer ñett rek soxna sa ñu yëg ci moom ab ëmb waaw loola amul werante ne ëmb ba kon da ko fa ëndaale moo xam nag ndax kiñ ko may moo ko teg ëmb bi wala ci keneen la ko jëlee ak lu mën a am bu fekkee ne kiñ ko may moom moo ci def loola maanaam moom moo ko ëmbaloon nga xam ne kon dañ koo takk ci ëmb bi ba tey kon sëy bi du baax ndax ab sëy deesu ko takk ci ëmb kon sëy bi moom yàqu na sëy bi moom dañ na su boobaa nag ndaw si day dem rek góor gi du sañatee siqateeg moom dara ndaw si day dem toog bu ko yàlla mayee boppam ci ëmb bi incha allah ñoom ñaar nañu tuub bu fekkee ne wér na ne dañoo njaalo ba am ko te daa mel ne laaj bi moom loolu lay tegtale nañu tuub ndax njaalo kat lu doy waar la lool bu ñu tuubee ba noppi nag manes naa fasaat sëy bi incha allah ñu takk ko ci yoon loolu mooy bu fekkee ne waa ji moo ko ëmbal bu fekkee ne keneen moo ko ëmbaloon waa ji daa ñëw takk ko te xamu ko woon kon day ña ko mayee bu fekkee ne xamoon nañ ko loolu lu rëy la fa yàlla ndax def nañ loo xam ne lu doy waar la bu dee moom ndaw se nag moo fexe ba ñu mayee ko rek fekk xam na ne mi ngi ëmb ba tey tooñ na yàlla ba noppi amel na àq borom këram boobu te boo wëttandiku dana amel àq ay mbokkam ndax bu yégee loolu gàccale lañ koy daal di jàppe ak lu mën a am bu dee ci àtte bi nag moom su boobaa kon ba tey sëy ba yàqu na ku takk jigéen joo xam ne ci ëmb nga ko takkee moo xam ëmb ba ci yow la bàyyi ko wala ci keneen kon sëy ba dindi dañ na jigéen ña ne delluwaat këram su ko defee góor ko du sañate séqateeg moom dara na delluwaat këram topp ab ëmbam ba ëmb ba jeex bu ëmb ba jeexee incha allah borom këram gu njëkk borom këram bii nga xam ne ca moom la jógee ndax dina ko mën a takkaatam déet bu dee ci yoonu Maalik dañ koo taral lool dañuy wax ne kooka bu fekkee jot naa sëy ak moom ci kaw ëmb ba du ko mën a takkaat bu fekkee ne bi mu ko takkee
ci ko ëmb bi jot na ci séq ak moom ci ëmb boobee nga xam ne bàyyi ko ci moom dañuy wax ne moo xam xamoon na ko wala xamu ko woon ak doonte xamu ko woon sax ndax mu xamu ko dañuy wax ne kooko su boobaa moom da koy araam ba faaw du ko mën a takkaat waaye nag loolu moom mat naa seet bu dee ci yoonu Maalik ci téere yi demee loolu nga cay fekk waaye mel na ne la gën a wér mooy dina ko mën a takkaat nag ndax masale yu mel nii daa bokk ci masale yi nga xam ne boo demee ci bidaayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid def na Seydina Umar ibn al-Khattab moo ko andi woon rek ngir yaraate dañoo tolloon jamono joo xam ne nit ñi daa mel lañ daa njëkkante jigéen yu idda bala ngaa noppi sax ñu gaaw njëkkante takk masala mi ci lañ ko xiyaase jigéen juy iddawu jigéen juy laablu ak jigéen juy ëmb Seydina Umar nag jëloon dogal boobu nekk daal képp koo xam ne jekk-jekk takkate na jigéen ci jamono ju mel noona mooy jamono ju mu war a iddawoo wala muy laablu ndax jigéen ji ëmb kooka day laablu jigéen ji ëmb boo xam ne du ëmb yoon kooka day nekk ci laablu mu ne ko defatu lu mel noonu dañuy tas sëy bi ba noppi doo ko mën a takkate ba faawu waaye nee nañ nag mujj na ca dellu ginnaaw ba ko bi mu waxtaane Seydina Ali ñu xamal ne nag araamal moom daanaka yàlla rek moo ko sañ ak yonante bi te yonante boo koy def da koy teg ci ndigalal suñu borom subhanahu wa taala kon daal ci gàttal kooki bu fekkee ne ëmb ba jógewul ci moom it nag sëy ba moom yàqu na ndaw sa dellu këram topp ab ëmbam bu ëmb ba jeexee nag ndaw sa na tuub dellu ci yàlla waaye ba tey nag dana ko mën a takkaat bu soobee yàlla wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye al imam mbokk mi gëtt lay laaj gëtt ba xam daa bokk ci yàq koor am du yàq koor. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara waaw gëtt du yàqu koor mooy parfum borom xam-xam yu bari na dañ koy dugal ci yi ñu sib ndax li waral loolu moo di parfum dañuy wax ne bu fekkee ne nit ki da ko xeeñtu wala mu sarax ndiko ko am na fu muy àgg ci ak buleem ndax parfum daa bokk ci yi ñuy bànneexoo su boobaa loolu dañuy wax ne day yàq koor ga amaa nag di parfum wu nii rek moom loola du yàq koor ga kon liñ ci dégg daal mooy koo xam ne dafa nekk ci koor di parfum wu bu dee parfum ba daa foor bu ko mënee wattandiku moo gën bu dee parfum ba foorul nag incha allah ba tey bu mënee def lu yem loo xam ne dana mën a sàmm ak cetem rek maanaam am xet gu neex ndax ab jullit dañuy bëgg mu yor xet gu neex kon daal parfum moom ci gàttal du yàq koor la ñu bañ nag mooy parfum ba foor ba nag waaja def ci lu bari su ko defee nag am na xet ga am na nu mu koy duggee dëgg ba àgg ci buleem ba muy yëg cafka ga loola yenn ci borom xam-xam dañoo xam ne day yàq koor ga waaye parfum nii nag moom du yàq koor wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye mbokk mi day laaj ñeen moom dafa jóg ci waxtu xëdd daal di xëdd léegi neen moom yi mu xëddee bu noppi nag ci la door xool waxtu wi ndekkee waxtu wi kat romb na luy tolloog 2 simili waxtu ñoo xam ne ci la xëdd yi wees daal wees na lu mat 2 simili moom mu naan ca ginnaaw weesu 2 simili yooyu mu ne lan mooy atteb kooram googu. alhamdulilah sëriñ Baara kooku xam naa ab njóobeen la rek boo xam ne dafa yeewu di xëdd xam naa desee xool montaram ba mu xëddee ba noppi gis ne jamono ji muy xëdd ji muy bàyyi xëdd fekkoon na xëdd weesu 2 minutes ci ni ñuy farale di heure yi nga xam ne ci la ñuy faral di sukkandiku ñu naan heure bi la ñuy bàyyi xëdd heure nangam waaw loola day yàqul dara ca koor ga bu fekkee ne boobu fekkul ñu nodd waaw bu fekkee ne boobu fekkul ñu nodduk salaatu daal ndax am na ci borom xam-xam ñuy wax ne sax diggante xëdd bàyyi xëdd fam nekkee farata fa nga xam ne mënta ñàkkati rek mooy noddu ga donte am nañu ne da ngaa war a bàyyi xëdd lu gàtt-gàtt 5 minutes wala 10 minutes ñu doog a nodd waaye mel na ne ca saxaaba ya lañu saxal mu demee ca xatta yatabayyana lakum al xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri nga xam ne baatu fajar googi bu fajar gi xaree dëgg-dëgg fajar ja ne ñu saxaaba ya am na ci ñoo bari nañ ay nettali yoo xam ne daa nañ xëdd te ñoom dañoo jàppoon ne bàyyi xëdd mi ngi yem ci nodduk salaatu gi donte heure yi ñu joxe nag lu baax la ndax ixtiyaatan maa def la gën a wóor rek nga xam ne moom àgg naa ci heure ba àgguma ci ak ñu fexe ba wutal la digg woo xam ne fa ngay yem rek nga xam ne moo gën a wóor waaye daal bu fekkee bi mu bàyyi xëdd fekk na nodduguñ 2 minutes yooya du yàq dara ca kooram googee wallahu aalam. waa kay jërëjëf sëñ Alioune Badara xam naa ne laaju mbokk moom mi moo nekkoon laaj bi mujj ci jotaayu tay bi kon bal noo yëgtu jotaay bi rek nu delloo la kàddu gi nga tàggatoo nu door a yëkkati kàddu gi nu door a yëkkati jotaay bi sëñ Alioune.
alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala kon day mel ne loolu moo fi jotoon a jàppandi ci nu tontu ko ci ay laaj ni nga ko leerale bi ngay tàmbali dëgg la laaj yi xam nañ ne ëpp na lii waaye nag jot gi dañuy xool li ci xaj rek ñu dugal ko ci insha allahu taala mën naa am moos ku diglu tont yi du jomb sax nga yoroon ab laaj bëgg koo laaj te fekk mu bokk ci kon nag noo ngi jéggalu ñàkk a matale gi dañ naan daanu dajul suuf ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul nu defal nu tawfiq defal nu sutura nangul nu sunu koor nangul leen ko nuy dellu di la sant sëriñ Bara Gaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy topp sabaltomb.com muy ay xibaar yoo xam ne ci ay wolof yu wér lay doon ñaan suñu borom barkeel waaye di sant sëriñ Saalihu moomu nga xam ne moo baaxoo nekk ci xarala gi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. jërëjëf Seydina Alioune Badara Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal itam sunu borom sàmm la te yokk xam-xam bi may la ak wér ba lépp loo bëgg a liggéey lislaam rek sunu borom defal la ci lu kawe sa njort loolu yàlla mën na ko yàlla def. kon mbokk yi jotaay bi àngook foofu la ñuy yem tey yàlla na yàlla doole ñu ak dégg ak topp di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni yittiwoon nañ ba indi seeni laaj. niki bi ko waxoon ci njalbeen itam képp koo ni déggoo sa laaj xëygal ne jotaay bi moom moo matiwut di man ñuy mën di tontu laaj yëpp waaye des na ko mën a bàyyi ba jeneen alxamis ndem soob na yàlla noo ngi jaajëfal Serigne Baye Saliou Ndiaye mi nga xamante ni moo nekkoon ci xarala gi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni noo ngi topp ci Sabaltomb.net wala ñuy topp fële ci Sabal TV ak mboolem ñi nga xam ne rek ci yeneen jotaay ña ngi fay dajeek waxtaan yi di ñu fa teewlu ñun ñëpp noo ngi leen di jaajëfal di leen sant baax baax man ngeen a wéy di joxe seeni laaj ci limat gi nga xam ne moom la ñuy dugal saabu jotaay bi di tàmbali ku ci jokkoo rek ci WhatsApp da nga mën a jot bu ko defee des na mën a jàllale sab laaj jàllale ko al imam mu mën cee tontu bu baax a baax ci kàddu gi seen mbokk Bara Gaye la woon nu dox leen nu dig leen daje beneen jotaay ndem soob na yàlla jërë ngeen jëf. shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan